ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag dañoo nekk day ñëwaat ci tomb bi nga xamee ne ci lañ nekkoon muy ab néew ci diggante sang ga ak jullee ga. xam ngeen ni jàngoon nañ ni ñu ko war a sange ak nuñ ko war a sànge kon nag tey ñuy ñëw ci ni ñu ko war a jullee ab néew nag loolu fardu kifaaya la, mooy bu ko ñenn ñi taxawee rek mu wàcc ñi ci des, waaye bu ko kenn defut jullit ñëpp am bàkkaar. kon ab dëkk bu fa kenn bàyyi ko lenn ci jullit ñi buñ ko taxawee mooy ñenn ñi sàng nañ ko jullee nañ ko jébbal nañ ko boroomam mu wàcc ñi ci des ñëpp, waaye bu loolu amut boobaa kon bàkkaar day daal di am ci jullit ñëpp. kon diggante sang ga ak suul ga ak jullee ga loolu farata la waaye fardu kifaaya la, ñenn ñi buñ ko taxawee rek maanaam mu wàcc ñu ci des. jullee ga nag dañ ciy sart kam lu ñuy sart ci julli, diggante laabu xadas ga mooy bu waree jàpp ji mu jàpp ji, bu waree sangu mu sangu, ak diggante laabu xabas ga mooy sa yére laab sa yaramit laab, place biñ koy julleet laab. dañ cay sartit maanaam suturaal awra, dañ ciy sartit ñu jublu xibla ngir ak julli la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde ak julli, looloo tax ñu jox ko sart yi ñuy jox julli, ndax moo wax ni sallu ala saahibikum. kon dees na ko jox sart yi nga xamee ni moom la ñuy jox julli. ay farataam nag moom mooy yéene ga ak kàbbar ga, ak mooy kàbbar yi ñuy def ñeenti kàbbar yi, ak ñaan gi ci ñaan ak taxaw gi. kon ñeenti farata yooyu la am moom jullee ak néew wala sëlmal bi, maanaam ñaan gi ak kàbbar bi ak sëlmal gi ak yéene, muy ñeenti farata yooyu. am na nag ñu ci dolli juróom muy taxaw gi nga xam ne ni moom lañ koy taxaw, waaye ñeent yooyu la ëpp ci boroom xam-xam yi Maalik yi loolu lañ indi. naka nag lañ koy jullee mooy ginnaaw ba ñu ko tegee mu jublu xibla. bu dee góor imaam day ñëw taxaw ci côté ndigg li, nit ñi ci des nekk ci seen ginnaaw. buñ ko mënee def ñett sàppe looloo gën. bu dee jigéen mu taxaw ci mbagg yi, bu ñëwee kàbbar yëkkati ay loxoom, kàbbar bu njëkk bi. bu ko defee nag mu daal di sant yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daal di jàng ñaan gi. bu jeexee mu kàbbar, daal di defaat ni mu defoon, kàbbaraat ba ñeenti kàbbar yi mat mu daal di sëlmal. loolu mooy ci ngiru Malik. waaye bu dee yeneen ngir yi dañuy wax ni yonente bi dafa wax ni génn julli mënta ñàkk fatiha, kon dañ ciy jàng fatiha. ñu ni da ngay kàbbar jàng fatiha, kàbbaraat tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daal di kàbbaraat jàng ñaan gi, daal di kàbbaraat daal di sëlmal. waaye fekkee fii la nga xam ne lu ëpp ci ngirum Maalik la ñuy def, dañuy bëgg boo kàbbaree nga sant yàlla, julli ci yonente bi, daal di jàng ñaan gi. allahumma innahu habduka wabnu habdika wabnu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa ashhadu anna muhammadan habduka wa rasuluka wa anta ahlamu bihi. allahumma in kaana muhsinan fasid fi ihsanihi wa in kaana musian fatajawaz an sayyiatihi. allahumma la tahrimna ajruhu wala taftina ba'dahu. noonu nga koy def. bu fekkee nag dafa nekk jigéen danga koy jigéenal, bu dee ñaar nga tasniyo ko def ko ñaar, bu dee mbooloon nga def ko mbooloo. loolu kon bépp jullit da ko war a mën a am xam, ndax boo teewee julleeb néew buñ nee ñaar la,
nga xam yow nak nga ko war a ñaareele bu nee mbooloo nga war a xam ni nga ko war a defee mu nekk mbooloo bu dee jigéen it nga war a xam ni nga ko def bu war a nekk jigéen. bu fekkee nag mënoo ñaan yooyu comme niñ koy waxee nga ne allahuma ixfir lahu warhamhu allahuma ixfir lahu warhamhu waaw nga daal di wax loolu rek yow yàlla sunu borom yàlla nga ko jéggal te nga yërëm ko boo ko mënut it bépp ñaan boo xam ni jàpp na ci yow rek te mën koo ñaan te nga mën koo ñaan nga xam ni danañ yaakaar ci moom ak njéggal ñaan googu nga ñaan ko ndax it amul ni genn ñaan goo xam ni moom lañ la tënk ne la ñaan gi far force googu nga war a ñaan déedéet ñaan goo mën a yaakaar ni mën nga koo ñaan rek bu la neexee mën ngaa ñaan googu. bu fekkee nag da ngay ñëw di jullee néew fekk ñu raw la bu imaam bi sëlmalee bu la neexee nga àggale bu la neexee nga daal di sëlmal ndax lu ëpp ci fii li ñuy gis mooy bu imaam bi sëlmalee rek dañuy daal di yëkkati néew bi kon buñ la rawee wal masbuuxu in saa xada ma faatahu min a takbiri mutatabihan wa in saa taraka wa salama mahal imaam maanaam bu fekkee ne dañ laa raw bu la neexee nga fay kabar yi bu la neexee nga daal di sëlmal bu ko defee nag buñ ko koo xam ne ni yàlla dafa dogal ñu suul ko te julleewuñ ko dañuy wax ne dañuy dem ca bàmmeel ba taxaw foofa ñu daal di koy jullee waaye jërut di sulliwaat naan dañ koy jullee déedéet nañu taxaw ca bàmmeelam ba rek daal di koy jullee foofa bu fekkee suul nañ ko te julleewuñ ko. bu ko defee nag loolu mooy jullee gi ñu daal di koy jël nag jébbal ko boroomam ci pax mi nga xamee ne moom lañ bëgg ñu gas ko jébbal ko ci ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala ñaan gi ñu gën a bëgg nag mooy ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala dëgëral aw làmmiñam ba mën a tontu ñaari malaayka yi ci laaj yooyu ñu santaane ñëpp ñu daal di koy ñaan. bu ko defee nag danañ bëgg it nit ñi gunge néew bi ndax yonent bi nee na woon muudu almarida wamsu mahal janaasa maanaam seeti leen way feebar yi waaye na ngeen dox ànd ak ab néew ndax loolu kat dana leen fàttali àllaaxira bu ko defee li ñuy bëgg nag mooy ñenn ñi jiitu moom mu nekk ci digg bi ñeneen ñi nekk ci ginnaawam boole koog ñuy tudd yàlla ci li ñu man kemtulaay kàttanam jërul nag nekk di béral waaye kenn ku ne rek ngay tudd yàlla jërul nag jigéen ñi di génn di ànd ak néew ya loolu dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koo sib kon daal bu ko defee kon lii lañu indi woon ci àtte boobu bu ko defee kon lii mooy buntu boobu bu ko defee danañ ko àggale beneen bu ñëwaatee nga xam ne mooy nekk dernier ci buntu boobu beneen numéro bii di ñëw bu ko defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.